Monsieur Ndiaye wala Monsieur Gaynde doole lay jaay garawaas bu ngande ay Monsieur Ndiaye. Asalaamaaleykum waa Sénégal madame et mademoiselle monsieur maa ngi kontaan bu baax ci yéen di leen jox seen wàccuwaay tous les Sénégalais yi nekk Europe partout dans le monde lii moo ma indi tey lii moo ma indi pour gars ñi xamee ko noonu. Bonjour, monsieur Ndiaye. Ah, très bien. Ouais. Ok. Voilà. Moustapha moo ma indi mu loon sama xarit ñu yàggul lool ma ko daan fekk Ndar mu daan ñëw Thiès ñu doon ay gaayen yoo xamante ni wax dëgg yàlla ku gis vidéo bi rek dina xam ne Alioune Badara mii kii mi waxal nii lii muy wax nii dëgg la dëgg wér péng la sama xarit yëpp ko xam très sincèrement. Mais aujourd'hui je suis fâché, je n'ai ras-le-bol, franchement parler am naa lu ma naqari trop parce que Tafa c'est un voleur ñàkk jom Tafa daf maa sàcc Tafa dafa yokki sama yuur réglé ko nu mu ko neexee mu metti ma trop c'est un sàcc professionnel xam nga nit ki di nga ñëw seet si la këram nga tegal ko ataaya tegal ko boisson tegal ko les choses comme ça ndekkee mi ngi lay opérer bu la jekkoo nga dem loolu mooy jikko Sénégal am na ñoo xam ne warunoo doon artisan médiocre. Un artiste dafay digne, un artiste day doon professionnel, un artiste day gëm boppam lu sa nawle bind nga bàyyi ko ak moom lii ba ma ko dalee bind muy monsieur Ndiaye ba ma ko dalee bind yàgg na xam nga kañ laa ko commencé bind ay 2001 2000 parce que man ba may jàngee école daan jël ay 56e ay 57e ay amat dot yu garaaw laa dajale ma bindu ko loolu moo tax ma créé monsieur Ndiaye muy man ku dul man munoo liggéey monsieur Ndiaye en classe Tafa Touré ñu yàgg a toog scénario bi